للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى إني أحمد أرسل خير العالمين نعم الإله الأكرم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi ñu ngi fii ci pencum Mekhe Lambaye lépp rek ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 5 Sawal di juróomi fan ci weeru kor wi nit ñi di bàyyikoo ci barab yu nekk di ñëw fii waaye nag bu ñu waxee dalal gan danañ wax ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu comité d'organisation màggal gi muy ñi nga xam ne ñoom laa taxawal tey jii yaakaar naa pour ñu mën a continuer danañ leen laaj seen xalaat ak seen tolluwaay fi nga xam ne di leen toll ci organisation màggal gi ba xam ndax lépp yemb na pour dalal gan ñi ak lépp yemb na ngir nit ñi mën a wuy si fii ci bis bi nga xam ne mooy Mekhe Lambaye ñu ngi fii ci waxtu suba wi nga xam ne ñu ngi ci ubbite gi damay laaj suñ Baye Dame Sarr ba xam Baye Dame fan ngeen toll ci waajtaayu màggal bi ak mise en place bi. salaamaaleykum mbokk yi sëñ Diop Ndiaye noo ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ñoo ngi wax fii fas yéene leen leeral fi ñu toll màggal gi tàmbali na ko depuis démb wàcc nañu fi ay kaamir jàng nañ fi xasaayid def nañ fi conférence tey bi ñu xëyee ñoo ngi ci defar barab yi gan yi dal ak xéewal yi ni ñu koy waajale commission yi benn bu ne liggéey ba nga yor installé nañu leen sànnaan ma ak oto yi ñëw nañu installé nañu leen waxtaan nañu ñoom pour bu ñuy tàmbali liggéey bi ni ñu ko war a tàmbalee noo ngi fas yéene itam daam topp kër gu nekk ak fu nu commission bu ne lan la joxoon noo ngi topp ba xam am na benn jafe-jafe wala mu ko waaye nag li nu gisee ko wax dëgg yàlla niñ leen ko waxaan rek topp nañu digal loolu ñu ngi ci dara yàqoogu dara manqué bi te fas nañu yéene ba ba dëtt set noonu lañ ko fas yéene ànde di ko liggéey rek ba mu yegg. jërëjëf Baye Dame ku wax organisation wax force de l'ordre muy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu kaaraange ba nga xam ne tey jii lépp loo xam ne ni lu su noonu lu dëppawul ak yoon la du fi am te ñu yor kaaraange réew mi yor kaaraange nit ñi kon loolu tamit tudd nga ko léegi ndax loolu day lu bees ci organisation bi ba ngeen indi leen ren wala daana fi am. waaw daanaka mën nañ ne lu bees la ndax benn ak ñaara fi daa ñëw ren nag ñaari oto la yooyu yëpp fees ñu ñëw fi ni ñëwee ne mësta am ndax it màggal gi dañ fa egg foofu mosu fee egg kon nag moo tax nu yokk ko ndax jamono ji dafa soppiku te wax dëgg yàlla réew mi ñun ñëpp ko bokk te xam nañu président de la république sécurité bi mu bëgg ci doomu aadama yi moo tax it xam na ko fonk na Mekhe xam ne ni mu demee ba jox nañu mboolam autorité yi doy koo xam ne kii leneen la tax du luy loolu lu ko fajange fi te fas nañu yéene jàmm rek a fi am ba bët set ci bépp fànn. kon bu ñu waxee loolu mën nañoo xalaat suñu xel dem ci wàllu courant bi ba xam ndax loolu lépp am nañ ci assurance ba nga xam ne lépp dana doy wàllu courant beeg wàllu ndox meeg lépp ndax mën nañ cee xam am loo xam dana dalal xel ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci dëkk bi yëpp. waaw wàllu courant bi am nañu ci rafet njort ndax neguñu ba tey ñoom ni soog a ñëw mën nañ la ne depuis semaine bi yëpp waa Sénégal ñu ngi fi di def seen liggéey ba bii guddee nañu fi bu ñu fanaani guddee nañu fi mbir nag ndogal moom yàllaa ko waaye ñoom li ñu war a def nañu ko ba mot sëkk wax dëgg yàlla noo ngi am yaakaar ne fi lañ yendu démb fi lañ fanaan tey jii fi lañ yendu fi la ñuy fanaan am rafet nañ ci njort ne wax dëgg yàlla boobu fànn gisaguñ ci benn jafe-jafe wàllu ndox mi itam am na rafet nañu ci njort ndax wax dëgg yàlla am nañu gasoil bu doy am nañu groupe bu bees peq te courant lay marche bu nu demee ba problème courant amit am nañu groupe boo xam ne wax dëgg yàlla lépp mat na bu courant bi taxaw ne groupe bi continuer am nañu foofu rafet njort ndax waajal nañu ko baax nañu ko daa nopp nañu ko daa waajalee waaw. dëgg la Baye Dame xam naa damay daal di laaj sëñ Adama Sène moom it mu daal di ñu ñëwal ñu parce que ku wax organisation. fexe ba nit ñi ñëw ci jàmm mais tey ji doléance yi nga xam ne borom oto yi ñu ngi koy jàmbat muy suuf su bari soo xam ne may ràññeeku na ci dëkk bi dugg dëkk bi ak génn bi loolu tamit ndax mën am na lu ngeen message bu ngeen di jàllale ci chef d'état bi wala ñi nga xam ne ñooy autorités yi ci yoon woo xam ne war na jógee ci taliba ñëw ba fii ndaxte loolu tamit yaakaar naa ñu ngi koy jàmbat war ngeen koy mën a wax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu yéen bokk julli bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu fii ci Mekhe Lambaye bi Cheikh Ababacar Thiargane li nga ma laaj nag dama sawar ci tontu ko ndax li ñuy wax yoon voirie dafa am solo ci am réew ndax économie la tax bu fekkee yoon nag war a def 1 heure de temps def fa 30 minutes mën kaa def sacrifice dafa ci leen loo xam ne mën naa indi intérêt loolu nag Diop noonu ci taxaw ndax wax nañ ne autoroute bii jëm Ila Touba am na benn descente boo xam ne dafa war a jaar fii wuti Lambaye descente boobu ñu ngi koy tàmbali wax nañ suñuy bëgg-bëgg
fas nañ yéene bu fekkee dafay jaar ci dëkk bi ñaan nañ leen ñu sécurité lan mooy sécurité bi pënd bu xong boobu nga xam ne dafay indi lu bari ci ay jafe-jafe ci poumon ñu dimbal ñu defal lu doonte latrine bu ñuul la ndax moo gën suñu santé moo gën suñu santé njaboot. bon am na yaakaar ne gouvernement dégg na fi ñuy waxee ndax population bi egg na jamono boo xam ne fii ñu koy waxee au moins mën na 1000 kilomètres carrés bon population bi kenn mënu koo xayma ak gan ñi nga xam ne ñoo bis Cheikh Baba Thiargane salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Adama Sène jërëjëf sama baay Dame Sarr ci kaddu yu rafet yooyu nga xam ne indi ngeen ko ñu wax ci kaddu ko mboolem comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo yore jël lu jëm ci màggal gi te seen liggéey ràññeeku lool mbokki taalibe yi di ko rafetlu rawante ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur ngeen àndoon nag comité d'organisation fii ci Mekhe Lambaye ak ki nekk ci micro bi Ibrahima Khalil Ndiaye ak sama caméraman Abdou Seye Diagne pour Baol Média ñu ngi nuyu si mboolem autorités yi ñi nga xam ne ñoo nekk di suivre Baol Média ci internet bi diaspora bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf